Salaamu alaykum, salaamu alaykum mbokk yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di fekk ku ne fu mu ne di ko ne asalaamu alaykum wa rahmatulah wa barakaatu. Voilà, donc comme ni ngeen koy constater rek, seen activiste la, chroniqueur du temps réel, Fouli Village, l'original villageois et qui est Man Cousy. Voilà, donc tey dañuy fas yéene def benn sortie bi nga xamante ni, voilà, surtout jëmale ko ci loo xamante ni actuellement moo xew ci biir réew. Rawatina cëf bi nga xamante ni moo jot a am tey fële ca Jigéen Sox, mu am ab ndaw bi nga xamante ni comme ma ko waxee référence la ci société bi, mu doon un porteur de voix, un combattant de la nation, surtout un leadership, un défenseur des sans voix. Voilà, mu doon tamit un artiste compositeur, beatmaker, di jàppale surtout la jeunesse sénégalaise. Rawatina fi mu xamante ni foofu la cosaano basé foofu muy di Casamance. Voilà, donc mu di Cyrus Black, ki nga xamante ni def na lu ne pour musique sénégalaise. Donc mu am surtout ci ay période yoo xamante ne actuellement de nos jours ci loolu la nekk di traverser, te mu métti lool. Doon problème bi nga xamante ni digganteem la ak takk der yi, voilà, la gendarmerie de Cap Screen, voilà, si lu ñu jot a gestu ci lu xamante ni moo xew mooy am na vidéo bi nga xamante ni boobu la defoon di ko tuuté ci TikTok bi, partagé ko surtout dénoncer yeneen ñaawteef bi nga xamante xëy na moom loolu la gis, wala loolu la jàppandiki mu ngi xew fële ci nga xamante ne mooy goxam di Cap Screen, mu dénoncé ko. Voilà, donc tey ñu daal di ko jëlee këram arrêté ko. Donc comme nu ñu leen koy waxee saa su ne dara bu xeewee, donc ci ay fee lañuy atte ñun di topp di gestu ana lan moo waral boobu la jëf. Donc ci jàngat bu ñu def di moom Cyrus Black voilà, donc vidéo bu mu jot a génne moo tax ñu tekkoo loxo, yoon tekkoo loxo ñu arrêté ko. Donc dégg nañu commentaires yi, gis nañu waxtaan yi ci plateforme yi. Voilà, donc lu ñu def mooy di appeler solennellement à ses frères artistes, à ses ambassadeurs, surtout ceux qui sont dans la région de Jigéen Sox. Na ngeen xam ne surtout kii ni Cyrus Black seen frère la, seen xarit la, seen liggéeyandoor la, yéen a bokk liggéey ak moom. Donc ça ne doit pas être un combat bi nga xamante ne xëy na war nañ leen koo xamal wala di leen koo wax wala di leen koy ñaxtu pour ngeen jóg. Tey defee naa tey pencum réew mi moo ñu may ku nekk mën a xeex ak yelleefam ci yar ak tegin. Kon tey ku nekk dee jum, nit dee jum. Voilà, tey defee naa même boo nekkee ci biir kër, borom kër bu normal, tey même sa njabootee bu amee tort ci biti doo koy corriger foofu, da ngay xar ba mu ñëw kër ga nga jëm kaa corriger ci li nga koy corriger. Donc loolu lu tax may jublu ci kaddu yooyu mooy des frères artistes yi nga xamante dañu nekk ci ay plateforme di wax lu ne ci boobu leen daw di Cyrus Black parce que lan la di naan lu mu defaru ko def wala il a tort wala il je ne sais pas comment dire. Bon, xam leen ni ki tey li ko dal war na mun na dal ku nekk ci yéen parce que ay ambassadeur ngeen, ay porteur de voix ngeen. Comme nu ma leen ko waxee ni ne prophète si soit, nit mun na jum ci ay kaddu, mun nga bëgg défendre dara ci biir wax mu am lu ngay rëccal li nga xamante ne xëy na donte xaaroo fu la ci mu ne fekk. Kon en tant que porteur de voix, en tant que artiste, ñun dañ leen nar a ñaxtu yéen, ngeen manko ngeen doon benn xool lan ana lan ngeen mën a def kooku nga xam ne xëy na moo tolloo ci bunt yooyu, xool ni ngeen di defee bay organiser wu utile ko lii di avocat mu taxawal ko. Parce que askan si la nekk di taxawal, askan si Cap Screen la nekk di taxawal. Rawat na ñi nga xamante ne ñoom ñooy yeewu foofu nga xamante mooy Cap Screen, waroo leen bàyyi fee mu dem ci ni mu nekk di dem wala di toog di naan. Moom moo ko sombi, moo ko war a taxawal boppam. Loolu je crois que surtout ay réer la ci ñii nga xamante ne ñooñu lañ noonu lañ ko xalaatee. Donc tey comme mën nañ ko xëy na tey moom la dal, moom moo nekk ci bunt yooyu, mais ci ñun ñëpp ku nekk
na xalat ni ki tank nga don porteur de voix nga don ambassadeur ak rew mi fumu tolo ak système bu muy bu ñuy dundu tay amana da ngay wax lo xamanteni sa xeyna yaakarom ag fu nit ñi ni ko mëna agalo parce que tay système bi mo indi lool li xamanteni nit ñi li nga nara wax nga setu wat ko li nga nara defal nga xol bu baax fi ng koy tej waye donte ay ambassadeur lañu dañu nara taxawal fi surtout les sans voix ñi nga xamanteni amon nañ nakar ci ñom wala amna lu metti ci ñom amna corruption bu len dal te amuñu bat bobu wala amuñu ki ak amuñu buntu buñu mëne taxawal xex sen ak ak yellef yoy waye yeen ñi nga xamanteni xeyna yalla yeen la fewtale ci buntu yoy nga xamanteni ay ambassadeur ngeen ay porteur de voix ngeen surtout ngeen jël bobu les responsabilités taxawal askan sénégalais parce que té yéna porter flambeau bobu yéna porter drapeau sénégal bobu ngir défendre askan sosu gon tay dañuy ñaan encore à nos frères artistes ngeen bokku ndey bokku baye bokku ci li nga xam da xena loolu la yalla boole len moy surtout ci cadeau bi nga xam da moy deug té yalla tax wala ngeen taxawal sen bobu les frères ku nek bu amé succession bu mu ko na la jox na xaar ba té luñuy xex mu genn ba paré dem tok ak mom wéto ak mom mëna wax ak mom ci xalaat wéccu am mo xala parce que lolay doom adama kon donte am ñi nga xamne dañuy taxaw ci ay plateforme ci ay réseaux sociaux diko di nga di wax lu ñaaw ci mom parce que nit lo muntul maîtriser defena war nga tey sa lamagne nga bañ ci soor waaw parce que tey li fo ne wala li xew ba li ni am defena ak famille am wala ak way juram ñi nga xamne ñom ñoko gëna jëgé ñoñu mëna xamal mbir mi nu mu démé ak nu mu tédé ba ñu mën ka gëm am nuñ koy taxawé donc man appel bu may lancer moy à nos frères artistes encore une fois na ngeen manko ngeen taxawal koku di Cyrus Black ngeen nekkal ko ci ay tank ngeen nekkal ci ay beut ngeen nekkal ko ci ay nop pourquoi pas do initier wu yeen ngeen organiser wu outil ko même avocat bi nga xamantene moko wara défendre parce que tay mom la xeyna suba mu nekk kenn ci ñun donc lolu message bi nga xamantene dañ leen koy lancer ñi nga xamantene yena fiété fofu le digicien show wu rawati na ak wa cap screen donc lolu mo nekkon suñu message kaddu neexul wax neexul mën nañu déraper wala ñu joom ci suñu ay kaddu donc di jéggal ñëpp di ñaanal ñëpp jamm surtout di ñaanal ñëpp nañu féké ay ati inshallah di ñaanal ñëpp jamm inshallah.